Sénégal bu ñu ko séddalee téeméeri cër juróom-ñeent fukki ñeeg juróom yëpp ay wolof la ñuy wax en tout cas juróom-ñeent fukki ñeeg juróom yëpp dégguñu ay tubaab kon nag mënuñoo fekk réew mi ñu yor ko ci làmmiñ moo xam ne bii bu ñu tànnee asaka ji sax dégguñu làmmiñ woowa làmmiñu tubaab moom la ñu fab ñage ko seen digganteeg mbooloo mi ba mbooloo mi du xam dara ci naq sa xam nañ nga xam ne moom la ñuy wax guddeeg bëccëg su ngeen ko déggee ci rajo bi ku mën a nëxal ñetti baat ci tubaab bu lakkee ci rajo bi ngeen dal di xeeb seen bopp ne man baa doolu laa jànguma dal di tiit defe ne li ñuy wax am na maana te bu ñu ko waxoon ci wolof ngeen sabi yet dégg nga loolu bu fekkee dëgg la ñoo yor da ngeen di xam ne réew moo xam ne nii dañu ko not lu yàgg nit ñi seenum xel sax day ràgg fi mu nekk xelum nit ñi dafa ràgg fi mu nekk ndaxte bu dul woon loolu da ngeen gis ni mu juunoo tey ay nit ñi ñun ñu dajaloo ñoom ñëpp ñu dégg wolof ñu ne fa ñukk wolof ya di wax lan ñoo xam ne ku ci nekk dañ koy nax-naxal dégg nga fi mu nekk tey bu Sénégal tasee ak Gambie ñu waa Banjul ay wolof la ñu dégg dégg waa Sénégal ay wolof la ñuy wax te bu ñu dajaloo dañuy fab interprète ñoom ñaar ñëpp ku ci ne dama ne kenn ki mën ko ne dégg nga dañu koy wax ci français ñu tekki ko ci anglais ci dellu wax ci anglais ñu tekki ko ci français kon nag ngeen xam ne léegi nun problème tubaab yi lañu fi mu nekk loolu mooy xel yu ràgg bu ñu demee ba ca kanam bu ngeen geesoo seen ginnaaw bu ñu suñu parti bi nekkee delluwaat di tàggat seenum xel di leen yee bu ñu doxee tuuti bu ngeen geesoo da ngeen gis loolu ni mu juunoo tey ndaxte xeeb sa bopp da ngay xeeb sa bopp ba lu laal ci yow nga xeeb ko fi mu nekk xeeb ngeen kàllaamu nit ku ñuul defe ngeen ne làmmiñu tubaab a tiim làmmiñu nit ku ñuul defe ngeen ne làmmiñu nit ku ñuul daanaka du dara te làmmiñu nit ku ñuul bu ñu doon topp cosaanam sax moo gën a yàgg làmmiñu tubaab fot dégg nga te loo mën a wax ci tubaab mën nga ko wax ci nit ku ñuul boo noppee làmmiñu nit ku ñuul boo noppee xeeb sa bopp dégg nga te itam mënu leen a yor réew mi mukk yorin wu rafet te yoruñu ko ci làmmiñu nit ki ñuul loolu na ngeen ci dañ kumpa ku leen ne mën naa yor réew mi ci làmmiñu tubaab yemale nit ñi waxul dëgg ndaxte yéen a ngi nii yéen ñëpp a ngi nii kenn mënu cee nekk béykat ndaxte kenn mënu ci feru ci tubaab bu ko defee bu ngeen di falub député kenn ci ñun ñu ngi leen di fat koo xam ne ci xamul dara ci lu xew ci seen i itte xamul dara ci seen i problème xamul dara ci seen i itte xamul lu béykat yi nekkee xamul luy gobar jaasi xamul dara ci loo xam ne lii da nga waroon na koo xam bu ko defee da ngeen di fat li ngeen daan tuddee tubaab bu ñuul ca bu njëkk moom ngeen di fat ndaxte nee nañu assemblée nationale fa ñuy toog fa ñuy dem di tawate nee nañu néegub tawatukaay ba ay tubaab la ñu fay wax kon nag ku fa waxuli tubaab rek ku fa mën nga ñëfal ci tubaab doo fa mën a dem ba tax na bu ngeen dajaloo yéen ñëpp tey di waa Daaru Salaam war a fal kenn ci seen biir na ngeen mën a def dañuy tànn ki ci xaw a mën a ñëfal dara ci tubaab yóbbu te baykat yi nekk fi xam ne réew mi nekk day mu kàllaf réew mépp di waxi wolof te nga xam ne bu ñu ko doon wax ci wolof dégg nga kenn mag mu jël ci yéen kenn gënu koo neexum xel mënoo koo jaar fenn boo ko waxee ay ajoor bu ko defee bu ngeen toogee la ñuy wax ci assemblée nationale weesuwul lu ñu war a jaayee gerte gi ak lu tax ñu war ko koo jaayee ak nu bekkoor bi demee ak nu impôt bi fu ñu ko war a teg ren ndax nit ñi am nañu dooleem yooyu yëpp bu ñu ko doon wax ci wolof duñu leen jaar fenn te li feeg waxuñu ko ci wolof dañ leen di nax képp dañ leen di tóoj na ngeen ko xam kon nag réew mi bu ñu leen ne mën nañoo yemale ci làmmiñu jàmbur waxuñu dëgg ndaxte buñu làmmiñu jàmbur ñu ko fi dégg mësuñu asakay réew mi kon nag ñu jiite réew mi ci asaka jooju rek la ñuy jóge ba faw kon nag dégg nga mënuñoo yemale démocratie mënu fee am li feeg ñu ngi yor réew mi ci làmmiñu tubaab loolu war na leen ci jëkka yee socialisme mënu fee am li feeg ñu ngi yor réew mi ci làmmiñu tubaab ndaxte asakay réew mi képp ñoo fi dégg tubaab kon nag mënoo def socialisme ak asakay réew mi li feeg dégg nga réew mi ci làmmiñu tubaab la ñu ko yor kenn mënu koo tabax ndax mënoo tabax am réew ak asakay réew mi yooyu yëpp na ngeen ko xam développement bi ñuy wax waxuñu dëgg mën la am démocratie mënu fee am socialisme mënu fee am li feeg ñu ngi yor réew mi ci làmmiñu tubaab te yoruñu ko ci làmmiñ yi nga xam ne moom ngeen dégg waaye làmmiñu tubaab la ñu fab kon ñage ko seen diggante ak mbooloo mi ba duñu dégg li mbooloo mi tawat dégg nga bu ko defee mbooloo mi xeeb boppam nangu rek dégg nga ñu war ci ginnaawam ba faaw loolu itam suñu parti moo leen ci war a yee dégg nga bu ngeen xam ne ci àddina yooyu mooy yi nga xam ne yi waroon nañ leen cee yee ma bëgg itam ngeen xam ne kon suñu parti wax naa leen ne du leen yombalal lu jafeñ suñu parti bi parti boo xam ne lii ko yëkkati gis ngeen ko gouvernement bi àndatul ak sagoom Senghor gis ngeen ko bu parti bi xisee taxaw lu mu xam fi mu nekk ma nga cay dem guddee bëccëg nee naa leen itam loolu ci ngeen war a def seen yaakaar yëpp ndax parti bu mel nii bu nu ko sampee ngeen defe ne waru fee mën a taxaw ndax ginnaaw Senghor nee na déet kon nag nañuy def li ñuy defe ngi nii ñaaree fa ngi nii parti baa ngi nii di dox léegi journal bu ngeen ubbi ci àddina dañuy wax ne Sénégal suñu parti bi képp moo fi nekk dañuy wax ne Sénégal suñu parti bi képp